sant yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla baax a baax comme ba tey jii fi mu toll nii di ko wax amaguñu kenn koo xam ne nii dégg nañ ni am génn àdduna waaye mbir mi comme ni mu amee ñu waxee ko gouverneur waxee ko sànq ministre waxee ko sànq moo yaakaar naa presque ay 6 heures du matin ba tey ñu ngi Kayar gépp ñu ngi ci fitna ñu ngi ci jafe-jafe ñu ngi ci ay mitit te loolu li ko waral mooy doomi Kayar ay doomi Kayar yaakaar naa bu wax mën a gën a wax chiffre bu exact mais xale yi xaw na takku ñoom leen fekk biir géej ñu def seen liggéey ñu attaqué leen dóor leen yàq seen i matériel taal seen i mbaal taal seen i gaal sànni seen i machine ci leen dégg te loolu yaakaar naa ni ak tooñ mënu ko weesu te benn rek lan mën a wax waa Kayar leen dong yaakaar naa ku leen mën a wax leen nga leen mën a waxal mooy depuis seeni maam ak seeni baay ba tey saa bu coo amee mitit bi ci ñun lay jóge te ñun li ñuy xeex yaakaar naa état bi moo ko war a xeex ndax tax état bi moo ko war a xeex ñun code de la pêche dañ respecté te ñun gestion de la ressource saa bu amee problème moom lañ ko amee ak ñi xam ne ñooy seen i diggaale te yaakaar naa loolu nag dafa nekk loo xam ne nii incha allah ci kattan ak suñu borom ce sera la dernière fois loolu di am parce que il faut que une loi ñu appliqué ko parce que code de la pêche dafa leer li mu wax dafa leer monofilament yi la ñuy xeex te monofilament yooyu yaakaar naa ni code de la pêche da ko interdire ñun nag on ne peut pas comprendre ñun waa Kayar seen wàllu bopp depuis seen i maam seen i maamaat seen i baay ba tey ñu kunne di xeex loo xam ne nii loi bi da koo tere état bi à chaque fois avant lii di am yaakaar na autorités yi nga xam ne aussi ñooy autorités de la pêche muy waa CLPA ñoom bind nañ ku ñu war a bind informé nañ ku ñu war a informé mais yaakaar naa ne dafa am seetaan bu ci am ba yaakaar naa moo tax li am tey li ñu xamagul présentement nii information bi mu am na ñaari portées disparues yoo xam ne gisagul leen ñu ngi leen di seet Kayar lañ dëkk ay mooli Kayar lañu ñun ba tey ji gisagul leen ñu ngi leen di seet yaakaar naa ni am na aussi loo xam ne nii mënuñ gun ci avancé mais information bi mujj am y a 2 portées disparues waaw parce que ñoom dañ leen fekk biir géej attaqué leen yenn booy tëb suubu yenn booy daw teer daw dugg ci filaawo bi ñu continué leen di taal leen ba gis nga lakk-lakk yaakaar naa ñëpp gis nañ ko ay lakk-lakk dañ leen taal ak di sotti essence taal leen donc loolu yaakaar naa metti na ñoom li ñu sonal mooy mbaal yi nga ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk Mboro ñoo song gaali Kayar yi gaali Kayar dañoo demoon di liggéeyi di mbaali bi sànnee seen mbaal pour jàpp jën ñoom ci lañ leen fekk fen nekk attaqué leen di attaqué par benn mbaal bu ñu attaqué xulóog yow xëpp leen essence taal leen booy ils étaient obligés ñu tëb pour ñenn ñi ba éviter les dangers pour fay mën a teer même bi ñu teeree dañ leen continuer leen traqué booy daw dugg ci filaawo bi sànq am na yéen xale yi ñu ngi doon ak si Kayar ci ay charrette leen jëlee ci tefes gi andi leen waa ci li mujj waaw blessé yi moom ñun ñu ngi def situation bi incha allah ci kattan sunu borom demee après il y a une trentaine daal war na mat fanweeri xale yoo xam ne ils sont blessés waaw à des degrés divers nag diggante Mbor ak Kayar waaw ci Kayar la bokk parce que ñoom dañoo fekk fi waa Kayar di nappe fa lañ leen fekk fi waa Kayar nekk fekk nappe foofu lañ leen fekk attaqué leen xeex ak ñoom yàq seen matériel blessé leen waaw li ko waral li ma leen wax rek Kayar benn toor dong lan am muy gestion de la ressource sàmm sanu li nga xam ne mooy géej gi saa bu ñu amee problème bu ñu mës a am ci àddina loolu problème loolu am ñun dëkkal di mu al mooy kon ñun gestion ressource boobu ñun moom lañ am ak ñoom problème parce que ñoom dañuy def pêche boo xam ne c'est interdit par le code de la pêche waaw non dafa am benn antécédent bu fi amoon ñu doon def ay pêche boobu waa Kayar demoon di nimbaali mais loolu nag ñoom tey ji moo tax ñu bettaat leen ñu fekk leen fan nekk defaat loolu attaqué leen yàq seen i mbaal def leen ay blessures yu grave ay yet doolu ñeen ay yet ñenn ñi ñu lakk leen. Aujourd'hui à l'hôpital régional de Thiès après avoir quitté l'hôpital Saint-Jean-de-Dieu pour vraiment venir au chevet des blessés qui viennent de Kayar. C'est après vers 6 heures du matin que les choses sont déclenchées, que des pêcheurs venus de Mboro ont trouvé des pêcheurs de Kayar qui étaient en train de pêcher et ils les ont attaqués, ils ont brûlé leurs filets et ils ont brûlé les pirogues. Et les jeunes de Kayar, les pêcheurs de Kayar étaient obligés de sauter en mer pour vraiment aller à la rive et essayer de se sauver. Donc vraiment c'est une situation critique qu'on a laissée à Kayar. Les gens ne savent exactement ce qui se passe, mais on nous dit qu'il y a déjà 3 pirogues qui sont brûlées et aussi il y a 2 disparus pour l'instant, la dernière information que nous avons vue. Ce n'est pas encore vérifié, mais on va essayer de voir plus clair. Mais en tout cas, jusqu'à présent, il y a un commandant de pirogue qui a dit qu'il a perdu, il n'a pas encore jusqu'à présent retrouvé 2 de ses pêcheurs. Après, il y a une trentaine de blessés. Ça dépend des degrés, mais il y a un qui est dans une situation très critique et qui va aller à la réanimation. C'est dans la zone de Kayar.
parce qu'il y a une délimitation qui a été faite pour demander à chaque camp de s'arrêter là-bas. Mais cette délimitation-là, les gens, à chaque fois, les gens de Mboro, ils violent la délimitation et ils viennent dans la zone interdite pour faire vraiment une pêche illicite, une pêche irresponsable. Et cette pêche-là est interdite par le code de la pêche. ma gërëm tamit directeur hôpital Saint-Jean-de-Dieu moom tamit jël na problème bi à bras le corps ñeenti juróomi malade lañ fa am benn cas moo ci nekk un cas grave mais quand même maîtrisé dina nekk en surveillance fii ak ngoon jël naa contact am jël na sama boss jël na contact gu gouverneur léegi fii ak tibis nañ mën a xam ndax dañ koy transféré wala dañ koy bàyyi foofu mais ñu ñaan yàlla mu des foofu parce que dina mën a nekk une prise en charge maîtrisée. wàllu bilan matériel bi nag. bon bilan matériel bi nag xam nga bu yi amee wax ji dafay bari maa ngi nii sama côté tamit le maire de Kayar nga xam ni depuis bi mu yëgee mbir mi 6 heures du matin ba léegi la wax ak Mballo nga xam moo fa nekkal service de pêche au niveau de Kayar boobu ba léegi ñu nekk en contact. wax fa dëgg neex yàlla tamit lépp luy kamtu lay kàttanam def na ko ci ba fi mu nekk nii ñoo ngi seet ndax amulaat ay yeneen cas yoo xam ne mën nañu ko jël en charge mais xam na nii maa ngi ci wetam mi ngi sama wet pour ñu mën a ànd la main dans la main pour que li autorité bi bëgg ni la prise en charge complète aussi bien au plan médical et au plan financier léegi ñu jël ko en charge taxaw aux côtés des populations parce que seytaane bu ñëwee ba lii am bu ndox tuuroo an bàqa ci des mais tamit ñu lancer un appel au calme à la sérénité calme ak sérénité ci la lépp xaj parce que loo am lu jàmm lalul téewoo ndax bu ne saa yi ne mën na laa rëcc matériel bi yàqu tey nañ jël suñu responsabilité pour xool naka la ñuy dàmpe ñoom pour réparer le matériel ñi gaañu tamit naa ànd ak sama collègue sama njóbenka nga xam ne yii moom moo ko toppatoo ci wàllu gouvernement bi ñu ñëw seet bi ñuy assister ñu feebar assister tamit seen famille parce que ñu ñëpp ay borom kër lañu xale yi tamit ñu xool noonu leen jëlee en charge pour que seen vie du nekk en danger. lan moo indi mbir mi tey lan moo indi mbir mi lan lañ la wax yan information nga ci am monsieur le ministre. ben li ko indi mooy seetaane rek laa mën a jàpp gum pour le moment ndaxte suba ci 10 heures ñi nga xam ne ñuy kilifa gox yi am conflit muy waa Mboro Fass Boye Kayar nañ dajee à la gouvernance de Thiès ba boobaa ñu xool li wund mbir yi ñu xool tamit la moo koy fekk de manière durable ci kaw waxtaan ci kaw xool tamit yoon lan la tëral ak ka moo jalgati yoon ak ka moo dëppawul ak yoon ñu waxtaan jéem a seet naka la ñuy trouver une solution boo xam ne mooy solution bi gën a yàgg pour que lu mel ni bañ a teel. non non tey ci fajar la am parce que 6 heures du matin la ma monsieur le gouverneur avertir ni ma problème baa ngi fii boobu ba léegi tamit kiitante wuñu ma ak moom ba nit ñi taxawu fi mais tamit may gërëmaat di sant madame Sow ci taxawaay bi mu fi taxaw tamit gis nañu kilifa yaraax yi ñëw nañu astafurlah kilifa kayaa gi ñëw nañu te bi ñëwee tamit dal la ñu indi ak kilifteef ak mat sëkk loolu tamit ñu ngi leen ci gërëm Pierre Mbour ñëw na fi nga xam ne moo nekkoon sama diggante ak CLPA yi ak responsable quai de pêche yi ajjuma bii ñoo ngi réunion kilifa gi nekk sama gannaaw ak Pierre mën nañ ma seede mbeng bu Kayar tamit bu CLPA ma nga foon ñu woote jàmm woote salaam kilifa yi fa ne ko ñëpp woote jàmm ak salaam parce que bi ñu yëgee problème bi lañ ko jël à bras le corps parce que feebar ak ay ak musiba ñoo yem kenn du leen yare fi nga ko yëg nga koy jël jéem a xeex ak moom dankaafu li nga ci mën a dankaafu ba mën a trouver des solutions la mën a permettre nga avancer mais vraiment yéen tamit ñoo ngi leen di gërëm leen sant ci seen liggéey parce que boobu ba léegi na ngi ànd ak ñun pour mën a tamit jël xibaar yi pour informer population yi li ñu président waxoon daal ak monsieur le premier ministre ci mbir mi boobu ñu jokkoo ak ñoom ba léegi ñoo ngi sur le terrain te bu ñu fi jógee ne leen rendre compte ci situation bi mu demee alhamdulilah rabbil alamin